li sama waa ji ma chef di wax naan lii histoire dina ko bind waaye lii la histoire bind ba pare mbokk yi xalaatal 20h 21h ñu tàmbalee taal mana yi tàmbalee russi jëmale fajar ndax tubaarkàlla macha allah mana yaa ngi ne ngeen téem ñu dajale ko ma nga ne ngeen tiim ñu dajale ko lépp junni mën a tàqugul ndax nag mën ay dëgg à partir de 1h du matin lay tàmbale tàkk jëm fajar lii mën a reeru mbooloo mi la bokk ak togg àjjuma yi lii mën a yi dañ koo teg ngir mbooloo mi siyaare bu ñu siyaaree pare balaa ñëw ñibbi ñu reer waaye togg àjjuma yi ay manam ma nga ne ñu installé balaa togg maa tàmbali 1h du matin jàpp 2h ñu togg ko ba 7h du matin bu pare ñu def ci camion yu yóbbu tas ci fi nga xam ne mooy région yi tas fi nga xam ne mooy hôpitaux yi ndogga daara yi waaye tubaarkàlla macha allah ëpp fi nga xam ne mooy prison yi ak ñi ko yellool ngir ñu mën koo jariñoo mbokk yi soxna Aïda Saliou nanu ko ñaanal mu yàgg fi ñu wér soxna Aïda Saliou nanu ko ñaanal yàlla guddal fanam soxna Aïda Saliou nanu ko ñaanal yàlla yokk ak wéram soxna Aïda Saliou nanu ko ñaanal lu mu mën ren bu déwén ne man lu ko raw sama sang ba ñaar fukki at laa am rek moom mu dugg génn àddina maa dem ba sa mboore ko laat sa njaay bee ci albaabu 20 ans yu tojul benn dërëm laa ànd ak moom mu doog a génn àddina waaye tubaarkàlla macha allah mosuma koo xam ci lu dul lii li ma xamee woon sama waaja rek laa fekk fii su ma fi ñëwoon tey après 5 ans di seet béykat duddoo ak tey maag ñoom a ngi soog gise waaye mbokk yi bu ma fi ñëwoon juróomi at après fekk fi leneen lu bokk teg li fi Seex Béthio bàyyi dana am njaaxle waaye mbokk yi dama ne xamaan na ñaar fukki at lam ma bàyyeel ak lam fi bàyyi muy héritage am bi ma ñëwee moom laa fekk mooy togg berne jox doomi aadama yi ak cant amul xajja amul seen boo toggee ba mu doy séddaleel amul kii diw la amul kee diw la joxal ñëpp na ñëpp yem boo noppee taxaw ci digg mbooloo ma wax li la yàlla defal ba ngay sant soxna Aïda tas nga réew mi xaw ma lu laay mën a waxal waaye li na Seex Béthio bàyyil yaa nga ca